asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare ñëwaat ak yéen ci naafila bés bi muy 19e nuit maanaam guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent ci weeru koor naafila tey mi ngi nekk 6 raka maanaam juróom benni raka bu ci nekk fatiha benn yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon naafila 19e nuit guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent 6 raka bu ci nekk fatiha benn yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon wax na ni képp ku ko def ëllëg yowmal xiyaam di nga bokk ci ñu njëkk dugg àjjana te sunu boroom dina la musal ci lépp loo ragal te dina la musal tamit ci pexe saytaane te boo ñaanee sa aajo tamit sunu boroom dina la ko fajal te di nga deewaale ak ngëm yàlla kon naafila yi ñu ngi koy jëlee ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi ñuy woowee Qurratul Ayni képp ku ci bëgg yeneen leeral description vidéo bi di leen fi defal lien pour nga mën a am téere boobu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal kooru jàmm jërë ngeen jëf